mbokku Bis Info TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm ñu dellu si waat ak yéen ci seen émission 1 2 3 ano 1 2 3 ano nag soo ko déggee li ko tax a jóg mooy problème couple yi jëkkër ak jabar yi am problème duñu xam fuñ koy waxee pour ñu dimbali leen ñu mën a régler seen problème 1 2 3 ano nag ñoom la fi nekkal tey nag suñu ano bu njëkk bi nag góor la waaju marié ak jabaram def nañ 6 ans de mariage am ñaari doom bi ñu marié wee moom waa ji liggéeyam demeewul noonu mu gis ne bu wutalee jabaram liggéey kër gi dina gën a neex mu jàpp ci côté bi bu jàpp ci côté bi bi mu wutalee jabar ji liggéey nag durant 3 mois yi moom mooy déposer jabar ji mu liggéey bu wàccee moom moo koy jëli ñu dëkkee ko noonu ba un bon jour rek jabar ji xëy de ko jaratul nga may yóbbu jaratul nga may jël si léegi changement boobu jaaxal ko jabar ji commencé di guddee wàcc du ko rendre compte ci lu muy def mu toog ba benn bis rek mu dem wàcc ci place liggéeykaay ba toog di koy suivre bi ndaw si wàccee mu gis ko mu ànd ak benn waay moom mu fexe ba ndaw si xamal ndaw si ne moom gis na ko ndaw si nag bi mu ñëwee amul lenn lu mu def dul jël ay bagaasam jël doomam jël ñaari doom yi nga xam ne siq nañ ko yóbbu leen mu jaaxle xamul fa la ndaw si dugg ndax ndaw si ñoom ñaar bokkuñu ville bu ñu dëkk moom daa takkee ndaw si ci beneen dëkk indi ko ci dëkk bi mu nekk muy woo ndaw si du jël mu woo yaay ndaw si pour xam ci ndaw si lan la nekk yaay ndaw si tamit du ko nangoo jël bu gisee ne numéro bi la da koy couper mu mujjee obligé dem ci dëkk bi nga xam ne fa la ndaw si dëkk pour xam ndaw si la nekk ak yan situation la nekk ak ay doomam bu mu demee foofu mu xam ne ndaw si sax nekkul foofu noonu yaay ndaw si nangu ko wax lu leer fan la doomam ji féete mu dellu si waat si dëkk bi di def ay enquête am ba xam ndaw si fa la nekk ci biir loolu nag nekkati ndaw si benn homme de tenue la nekkal comme jëkkër ak jabar ak ñaari doomam yooyu noonu mu fexe ba approché homme de tenue bi xamal ko ne ko ki mu nekkal moom jabaram la waa ji tegalu ko ci dara dul ay menaces di ko menacé pour mu sori ndaw si moom homme de tenue boobu noonu mu jaaxle xamul lu muy def ndaw si mu ngi dëkk ak waa ji ak ñaari doomam yi mootul gis ay doomam affaire yi daal jaaxal na ko fi mu toll nii moo taxoon mu ñëw indi ñu problème am pour ngeen jox ko seen xalaat ci commentaire yi à vos claviers. suñu deuxième ano bi nag benn femme bu mariée ak benn waaju jullite waajoo xam ne ñëpp ko naw ci quartier bi ñëpp ko sollicité ci jullite gi mu jullite yàlla def mu xamanteeg waa ji bëgganteeg waa ji te moom it xam na ni waa ji bëgg na ko sentir na ni bëgg na ko ndax bañalu ko dara lépp lu mu bëgg suba ba ngoon waa jaa ngi ci yàlla dogal ñu sëy ci biir relation bi nag amuñu benn problème ñu ngi dund normal ba benn jour yàlla dogal muy fóot yére jëkkër ji gis ci préservatif affaire bi nag choqué ko affaire bi metti ko bett ko ndax moom musul woon xalaat lu mel noonu ci waa ji tellement que dafa jullite te ba pare moom bañalul jëkkër ji dara musu koo aaye boppam lépp lu mu bëgg mi ngi ciy dem ak moom di dabu bànneexam ci côté bu ne affaire yi jaaxal ko bett ko mu am lu ko naqari lool ndax waa ji da koo trompé ndax lu tax mu ne da koo trompé mooy lim ko wan ak ki mu doon du benn te loolu xam na ni dina ci bett ñu bari affaire yi metti ko mu def ko naqaru xool mënul lekk mënul naan léegi nag ba mu gisee préservatif bi nag mu ñëw wan ko waa ji njëkkantu ko wax di ko yuuxu di koy wax yi ñaaw di koy njëkkantu daal femme bi affaire yi gën koo metti gën koo choqué ndax moom xaarul woon lool ci waa ji affaire yi metti ko trop ba instant yi mënul lekk mënul naan fi mu nekk nii nag xelam ak xolam na gisul dara dul venger wu ci waa ji léegi moom muy demander ngeen jox ko conseil parce que moom daal xelam ak xolam yëpp daa gis ndax waa ji li mu ko def dafa metti mu bëgg see fayu ngeen conseiller ko bala moo def loo xamante ne nii da koy rëccu. suñu troisième ano bi nag mooy benn femme la boo xamante ne nii moom ak jëkkëram ñi ngi xamante université yeggalendoo seen jàng ñu taqale ba waa ji taq ko moom nag mu mujjee nekk femme au foyer mu nekkee femme au foyer ñu yàlla def ñu am 2 doom ci biir 2 doom yooyu moom ngi sant yàlla ndax jëkkëram nekkul coureur de jupon toppul xale jigéen ñi muy sant yàlla daal ci comportement jëkkëram mais benn bis nag yàlla dogal seen benn doom bu góor feebar
bi mu feebaree mu wax jëkkër ji pour ñu yóbbu ko hôpital jëkkër ji ne lii de nekkul lu garaaw baa ma dem pharmacie wutal ko ay garab mais ci diggante bi jëkkër ji demee pharmacie mu gis ne xale bi état bi daa gën a aggravé wu ba moom xelam mayu ko sax mu toog di xool xale bi te du ko yóbbu hôpital tellement que kaawam mi ngi aggravé wu avant jëkkër ji jógee pharmacie mu jël xale bi yóbbu ko hôpital bi mu demee hôpital ñu xamal ko ne xale bi dafa amee pali en plus dafa anémie ñu téye ko hôpital biñ ko téye hôpital mu woo jëkkëram xamal ko ne ko xale bi kat lii ak lii lañ ma wax ci moom jëkkër ji ne ko comme yaa ko yóbbu hôpital yaa ko sombi yaa koy naan mu nekk fa noonu ba xale bi tane ñu génn ñibbisiwaat ci kër gi su wax ak jëkkër ji du ko faale jëkkër ji mere ko parce que moom dafa gis ne daa teggi ay waxam moom nag mu jaaxle ndax doom ji feebaroon na nekk ci état boo xamante ne nii moom mënu ko woon xool te jëkkër ji gisoon na ni jarul muy dem hôpital mu topp xolu njuréelam yóbbu doom ji hôpital mais jëkkër ji comprendre lool ci biir loolu yëpp nag lu ko gën a jaaxal mooy jëkkër ji daa def ak moom séparation de corps ci biir séparation de corps bi nag li ko jaaxal mooy jëkkër ji saa yi soxlaa sëy ak moom daf koy woo siq ak moom su paree continuer meram di ko ignorer di def comme si moom nekku ci kër gi affaire yi nag jaaxal ko metti ko li ko gën a metti mooy amul ku mu mën a dem wax problème am amul xarit bu muy expliquer affaire yi metti ko mu jaaxle jaxasoo parce que moom comprendre comportement jëkkëram moo taxoon tey mu indil ñu histoire am pour ñu jàllale ko pour mbokk internet yi jox ko seen xalaat jàppale ko mu gindeeku ndax moom jaxasoo na instant yi. fii nag la ñuy jeexal ak yéen ci seen émission 1 2 3 Ano mbokk internet yi ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon di leen ñaan yéen ñi abonné gul ngeen abonné bës cloche bi pour vidéo bu ñu mënti dugal ngeen jot ko automatiquement di leen wax bye bye ba beneen yoon ci beneen émission.